ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax toog nag tey ak koo xam ne nii sénégalais la mais mu am expérience bu bëri nag ci lii dox ci réew mi muy Assane Ndoye di sénégalais boo xam ne mu ngi dundi fële ci France mais actuellement mu ngi nekk en vacances fii ci Sénégal ñu war a waxtaan ak moom ci actualité dëkk bi actualité bi yëpp duñ bàyyi dara mais li gën a jàmp tey actuellement mooy mbirum jeunesse bi li gën a jàmp tey actuellement mooy politique bi ci réew mi ñu waxtaan ceeg moom di ko jaajëfal bu baax a baax ci nangu gi mu ñu mayee nangoo may interview nii pour ñu mën a waxtaan ak moom Assane maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. waaw Bac Massamba maa lay delloo ziar di la nuyoo tamit bu baax a baax di kontaan tamit aussi ci gise bi voilà mu nekk loo xam si ni yàggoon naa ko bëgg trop mais léegi la ko yàlla suñu borom soo ko dogal voilà donc di la jaajëfal tam aussi sa temps bi nga xam ne si ni am nga ko yaatal ma fii nii tey pour ñu mën a def benn émission di la nuyu di la ziar bu baax di nuyu tam aussi particulièrement waa GCB yëpp di gërëm ñëpp waaw. jërëjëf waaw mu ñu nuyu waa GCB sunu kilifa fa la nekk muy Souaïbou Diop nga xam ne mooy sunu kilifa ci milieu audiovisuel bi ndax GCB moo ñu boole moom mi ndax groupe GCB lañ nekkoon daje fa di xamante muy développé ay xalaatam di wax xalaatam di ko teg ci xam-xam ba des fois sax bu dugul gars yu bëri nañ ma naan ana sa waa ji lu tax dugul ndax moom ñu bëri dañ koy topp ndax xalaatam yu rafet kon ñu ngi nuyu Souaïbou bu baax a baax di nuyu mbooleem ku nekk groupe boobu di groupe bu GCB ndax GCB moo jur BF Info mais Assane ñu dugg ci waxtaan bi actualité réew mi presque seetlu nañu depuis 2020 ba léegi jaxasoo na politique bi diggante pouvoir bi opposition bi mais particulièrement Macky Sall Ousmane Sonko tey boo ñu doon wax nga xam ne dinañu mën a rattraper li fi nekk lépp defaraat ko ba lépp jag loolu ñu wax. waaw loolu moom dinaa ci sawar trop en tant que sénégalais parce que ñun ñëpp ay sénégalais ci dëkk bi lañ bokk voilà te réew mi droit bi nga xam ne si ni président de la république moom la fi am ñun tamit en tant que citoyen sénégalais. muy man que soit muy Ousmane Sonko keneen ak keneen ñun ñëpp moom lañ am ci biir réew mi Sénégal suñu réew la dafa mel ni benn kër la rek ñun ñëpp ñu bokk nekk ci biir donc loolu li ma ciy wax mooy jaxasoo bi nga xam si ni politique bi jaxasoo na ko léegi rawatina si diggante Ousmane Sonko ak son excellence président de la République Macky Sall dama jàpp ni président dafa waroon a gëstu lu bari daal su ma nee gëstu lu bari mooy mu xool parce que Sénégal bon d'après li ñu wax nee nañ 17 millions d'habitants ñi ne 20 millions d'habitants ñi ne 18 millions d'habitants mais yàlla suñu borom bu la seppee ci biir 18 millions de personnes jël na la yow yaay nekk seen njiit yow yaay président de la république voilà jël pouvoir yi nga xam ne si ni moo am yëpp ci kaw suuf mu dajale ko teg ko sa loxo yow yaay buum yi loo wax ñëpp ne waaw booy jëli ñu xala la yoon wi soo waxee kenn du teg baat sa signature fu mu jaar lépp baax kon kooku jàppe naa ni moom war na xam ni yàlla suñu borom fàttewu ko dal yàlla deseeltu ko dara léegi nag pour man lépp li nga xamante ne tey jii nii moo nekk ci biir Sénégal te moom mu bokk ñu njaboote dafa war a yaatu ginnaaw jël Ousmane Sonko te xam ne frère am la quelle que soit la situation sénégalais la te politique bi lu mu yàgg lu mu métti muy moom muy Ousmane Sonko dañuy dem bàyyi ko fi après ci loxoy ñeneen lay mujj kon jàppe naan lépp war na mën a rafet rek te xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom xiiroo beeg ŋaayoo beeg xeex beeg yëpp jaru ko yàlla suñu borom pare na bu yàgg li war a am 2024 day am kenn mun ci dara ku ko gëm ak ku ko gëmul mais man li may ñaan président de la république en tant que njiitu réew mu xam ni moom yàlla da koo defal loo xam ne si nii 18 millions sénégalais yi yeew ci réew mi ñëpp dañ ko bëgg yàlla seppi ko ci moom kese defal ko loolu dama bëgg moom fu mu mënti nekk rek na koy bàyyi xel xam ni borom bi moom amul dara lu mu ko mën a delloo njëkkal lu dul lan yërëm jaamam yi nga xamante si nii ñoo nekk biir Sénégal te moom mu nekk seen kilifa nekk seen njiit ci kaw suuf moom yërmande na ko dawal rek delloo yàlla njukkal ci loolu daal. jërëjëf Assane nee na mu dawal yërmande mais kilifa tamit aussi lu mu doon kilifa lu mu mën a féetewoo muñ ki nga xam tamit dafa soxla muy opposant bi ku mel ni Ousmane Sonko ma cité ko moom it bu ñëwee est-ce que mu mënul woon ñëwee beneen stratégie bu bokkul ak radicalisme bu mu indi parce que ñu bëri nee nañu Sonko dafa radical moo tax mënul juboo ak état bi. dëgg la xam nga nit ku nekk ak sa tempérament ak sa jikko ak ni ngay doxee mais man comme li ma yàgg a wax rek Ousmane Sonko amul expérience politique. man jàppe naa ni moom su ñëwee tey jii nii dugg ci arène politique bi 5 6 à 7 ans yàlla suñu borom may ko fi loo xamante si ni ñu ko jiitu woon ci politique ñoo xamante si ni xaajul bay toll ak ñoom génération def nañ ko fi ma cité ci ku mel ni Moustapha Niass ay ñoom Khalifa Sall et cetera ñooñu depuis époque Senghor lañ fi nekkoon lu ñu deful ci politique amul te Ousmane Sonko tey jii nii moom mi def 7 ans ci politique bientôt lim fi nga xam fa la ko yàlla yóbbu ñooñu amuñu ko. donc loolu rek doy na sant yàlla quoi man jàppe naa ni radicalisme beeg xam nga wax jeeg xeex bi xuloo bi histoire bi yëpp jaru ko woon donc moom bi mu liggéeyee am parcours bu gàtt rek ba xamante si ni tey jii nii yàlla suñu borom defal na ko lu raar muy lan bayre ak code de popularité am na ko rek moom foofu noonu la waroon a bàyyi xeex bi xam ni instant bi ni moom mi ngi ci yoon boo xamante si ni moom bu continuer chemin teg ko ci maanaam ci rythme bu baax xam fi muy jaar yaa ngi dégg am tamit aussi staff bu dëgër
rek fu mu yegg fi mu jëm mun na fa yegg te xoolal lii yëpp li fi xew yëpp du fi xew te boo nekkee ak koo xam ne tamit aussi tamit kilifa la xam nga gis nga nit bu la ëppee doole xeex ak moom du yomb mais maanaam moom Macky Sall moo nekk adversaire am mais dafa nekk adversaire boo xam ne si nii dafa yor tous les pouvoirs ci loxoom maanaam doole jëpp yàlla da koo dénk donc moom loolu su ko jiitaloon ci ay xalaatam ak ay pexem ak ay technique am rek loolu amaana tey fi ñu yëg si fi ñëpp duñ fi yëg si daal. mais gars yu bëri dañuy wax naan Sonko xeexam yamalewu ko ci Macky Sall parce que mu ngi attaqué institution yi. mu ngi attaqué police mu ngi attaqué gendarmerie Moussa Fall. tribunal gars yi daal nee nañu surtout gouvernement bi nee nañu bu fekkoon ni xeex bi daf ko yemale ci Macky Sall dong sax ñu mën a wax mais tous les institutions benn bu ci nekk rek Sonko dafay dem di ko attaqué lan ngay wax si loolu. waaw mais loolu je suis pas d'accord ma ci parce que ñun tey jii nii ñun ñëpp tey jii nii xoolal loi moo ñu tënk institution yooyu fi nekk tey jii nii man tey su ma jaaxlee ci ñoom lay dem yow soo jaaxlee ci ñoom ngay dem voilà rawatina tey jii nii suñu gendarmerie yi nga xam ne si ñoom ñoo fi nekk voilà donc ma respecté leen trop aussi tamit xam nga rafetlu tamit aussi seen liggéey mais ñooñu tey jii nii man d'accorduma moom muy taxaw chaque jour di fragiliser suñu institution yi comprendre nga parce que tey institution yi xam ne si moom moo fi nekk tey moom place bi nga xam tey moom la bëgg muy pouvoir bi mais tey buñ ko élire en tant que président de la république tey mu jël pouvoir bi toog fa mais tey jii nii institution yi tey ñoom ñoo yor sécurité am képp tey ko bokk ci membre de famille ak foo mënti nekk ci territoire Sénégal tey jii nii institution yi tey muy jël di leen ŋàññi tey jii nii di wax ci ñoom yenn yi tey ñoom ñooy dem gérer sécurité am buy génn ñoo koy xalal yoon bi palais bi ñoo yor sécurité am day tëdd nelaw ba normal voilà te ñooñu tey ordre bu mu leen jox dañ koy exécuter moom il faut que mu comprendre que tey jii nii gendarmerie ou police ñoom dañuy exécuter ay ordre rek ay ordre moo leen tënk nekkul ni ñoom seen xel la ñuy demee wala li ñu sentir la ñuy def déedéet ay ordre la ñuy demee te ordre yooyu noonu moom Sonko tey li mu bëgg su ko yàlla maye tey suba moo fi nekk kay joxe. merci beaucoup ay ordre la ñuy jot mais beneen ordre dañoo jot beneen ordre aussi waa Pastef dañoo jot ordre ni nañu parrainel Pape Diomaye Faye dañ ko jot te gis nañu parrainage bi ñu ko commencé ak léegi mat na presque les mat 15 jours Sénégal dafa mel ni amul woon ay parrainage mais 2 jours yi nga xam ne ni jot nañu ndigal ni wala boog Pastef jot nañu ndigal ni nañu parrainel Pape Diomaye Faye le même jour benn premier jour bi waa Pastef jot nañ 1 million de parrain lan ngay wax si loolu. waaw donc loolu li ma ci xalaat mooy bu ñu jëlee Bassirou Diomaye Faye def ko mu nekk seen njiit ñu jiital ko man pour man loolu ci seen i stratégie la bokk parce que dañu nekk ci guerre bu métti lañ nekk fu mu toll nii. mais Pastef dañ ñëwoon amuñu plan B amuñu plan bi mooy Ousmane Sonko ba plan Z. waaw mais parce que ñoom dañu njortoon ni bu ñu yëgsee Cour suprême dañuy am ndam wax ji jeex ñu continuer ñoom loolu lañ jàppoon parce que d'après parce que tamit bu ñu fàtte ni am na ay kàngam am na ay juristes yoo xam ne si ñu ngi fa donc lépp lu ñuy nas ñoom ñoo koy nasandoo ñoo koy nottandoo te décision bi nga xam si ne Cour suprême da ko jël dafa bett ñu bari mais ñoom par rapport ak ñoom seen staff ñoom dañu jàppee woon ne bu yëgsee Cour suprême da wax ji jeex comme ñoo leen Cour suprême li ñu xam ne si ni moom la ñu njortoon amuñu ko donc forcément que plan B day am duñ tëdd di nelaw. jërëjëf nga brefal ma benn 30 minutes rek parce que dama comprendre lu justice tamit Sénégal aussi ndax gis nañu ku mel ni waa ji sant Faye muy juge Sabassi Faye fële ci Ziguinchor def na ay jugement jox Ousmane Sonko dëgg ni nañ ko jox ay fiches parrainage am ñu kase verdict boobu ni dañ koy jugé waat justice bi dafa am 2 fois 2 mesures wala nu mu demee noonu Assane. waaw xam nga gis nga parfois situation day toll foo xam ne si ni yàlla suñu borom day participer. yàlla moo leeral. voilà donc boo amul xel nag di xalaat tuuti rek doo xam li xew nii la moo tax mu xew xam nga boo xoolee 2021 ba léegi Ousmane Sonko toujours justice moo koy daan Ousmane Sonko musul am maanaam victoire moom fu mu dem dañ koy daan bu ñu waxee ñu ne force restera à la loi ñoom ñoo ko doon wax. en plus que ñoo doon wax tam ne aussi on est dans un pays de droit donc président Macky Sall tam aussi moom dafa def benn sortie mu génn mu ne li ko fi dese mu bari mu néew dina jéem a def kéemtalaay kàttam ba bépp dogal bu fi justice jël di xoolal dinañ ko appliquer par A ou B. léegi nag comme léegi ñoom 2021 ba léegi Ousmane Sonko justice moo ko daan waaye léegi bii nii nag justice moo daan état bu Sénégal mais ñoom nanguwuñu. est-ce que amul lu nekk ci ginnaaw justice bi tamit amul lu ci nekk parce que man mënu ma comprendre xam man def naa ci benn chronique sax gis naa ñu bëri di commentaire di am lu ñu ciy wax man mënu ma comprendre un juge ku mel ni Sabassi Faye toog jox victoire Ousmane Sonko ni nañ ko jox ay fiches de parrainage am ñu jëlee foofu jugement bi benn bi ci jëkk sax mooy amul capacité juger dossier Ousmane Sonko lañ wax fële ci Ziguinchor jëlee ko Ziguinchor indi ko Ndakaaru ñu kase jugement boobu man c'est la première fois ma gis ko waaw léegi amul capacité juger Ousmane Sonko mais li ma ci jaaxal juge Sabassi Faye ça fait combien des années moom mi ngi fini di juger te yi mu juger yëpp kenn musu koo démentir kenn musu koo kase mbokk yi dégg nga li Assane wax li mu mus a jugé lépp kenn kase wu ko kenn kon yéen a ci indi seen xalaat Assane ñu ñëw tuuti ci bref ci xëyum ndawi réew mi ak tamit aussi gis nañ benn phénomène boo xam ne yàgg na Sénégal mais digg at mi moom daf ci ëpp trop muy jël gaal dem
lan moo waral phénomène boobu yéen ñi surtout yow mi nga xam ne yaa ngi dund bitim réew ndax bitim ñun extérieur dafa am lu ñu amul ñun wala dañoo mën a am lu ñu mënta am wala lan moo tax suñu ndaw yi jël gaal yi dem. ba ci loolu dinaa ci sawar wax trop mais fi ma koy commencé mooy président Macky Sall dafa am loo xam si dama ko bëgg a ñaan xam nga Samba man su ma nekkee njiit président de la République man ñuy génne ay budget comprendre nga di ko jox ministre bu nekk parce que président mënul nekk fépp loolu moo tax mu indi ay ministère ku nekk am bànqaas boo xam ne da nga koy gérer mais man su ma nekkee en tant que président de la République ma def fi presque 12 ans at bu nekk ministre de la jeunesse ma génn budget jox ko maanaam mu nekk lu jëm ci xëyum ndaw yi lu nekk créé nañ ko fi waaw mais parfois man su ma toogee ma def benn 4 ans 5 ans mais man dama war a def benn enquête xool ci 2 ans yi passé wala 3 ans yi passé ni budget yi ma génn pour xëy ndaw yi mais xaalis bi fan la toll ak fan lañ ko dugal. non fii ministre de la jeunesse fii jaar moom dañuy politique moom. merci taluñu sax ndaw ñi dañuy politique wax dëgg yàlla. léegi nag phénomène bii nii gis nga bi mu jugee y' a 4 ans si ginnaaw dañu waroon a def ay enquête comprendre nga ñi activé IGE activé OFNAC ñu jug song dossiers yi ñu xool est-ce que xaalis bi dem na fi mu war a dem wala demul fi mu war a dem parce que olof ne lu yëngu lu ko yëngal moo ko ëpp doole. man je me suis dit que ni état bi fi nekk nii amuñu benn programme bu ñu teg boo xam ne si ni pour jeunesse bi la man gisuma ko amul benn programme bu ñu teg pour jeunesse bi chiffre moom mën nañ ko voilà on a fait ci on a fait ci on a fait ci on a fait ça mais pour nga génn gis ko c'est impossible parce que bu fekkente si ni yow da nga génne tey ji par exemple benn 500 wala 700 milliards ne dama ko génne pour jeunesse bi mais su ma dawalee 1 an jàpp 2 ans mais war naa mën a man demander ñi indil ma rapport tegal ma ko ci table bi dërëm bu ci nekk fu mu dugg war naa ko mën a xam te 500 milliards du ay caaxaan loolu tey foo ko dugal boo génne ci dëkk war nga ko mën a gis. waaw mais rapport yi bu ñëwee nga teg sa conco nag conco bul fàtte conco li waa ji nee na woon damay am na yoo xam ne conco laa ci teg si kay moom da cee teg conco ba mais kon problème yi di am nii bu ñu posé kenn question bu ñu laajte moom am na ci part de responsabilité bu rëy à parce que président Macky day du luñ ko sosal moo ne woon am na yenn dossiers yoo xam ne nii bu na lay taal réew mi dama ci teg sama conco waaw léegi gis nga teg conco boobu nag am na ñoo xam ne si fekkee ñoom moom la ñu fare ñoom bu fekkee ne si buñu naree jalgati après ñu xalaat ko ni peut-être moom mën na si teg conco mais li ñuy def gars yi du ñu xalaat du ñu réfléchir dañuy appliquer def li ñu bëgg a def directement que soit mu nekk lu ñuy jalgati wala ñuy def ni ñu ko sentiré waaw parce que loolu de moo fi am ndax gis nañu koo xam ne defar na ay faux billets ay milliards presque def ci kaso bi 6 mois ni daa feebar ñu génne ko nga gis ku mel ni Ousmane Sonko ay wax la wax rek mu nga ne tëdd ci kaso bi ak yeneen waxuñu nag pour dañoo contre qui que ce soit mais dañuy wax rek fait yi nga xam ne moom lañ gis léegi jeunesse bi fu mu toll nii man damay jàpp ni état bi dafa war a am benn politique boo xam ne si nii maanaam jeunesse bi il faut que ñu gis si seen bopp sàmm man mënu ma comprendre dëkk boo xamante si nii yow da ngay dugg école bi nga waree dugg école nga jàng fa nga war a jàngee nga dem ba làq sa 30 ans dem ba am sikkim nekk université wala nga toog nga jàng naa ba pare nekk ci kër gi lire ay journal di taal ataay mais yow xam nga yow sa rakk bi topp ci yow kooku joxoo ko courage pour mu dem école parce que boo ko ne demal école mu ne la mais grand bi moomu njëkk a judd jiitu ma ci àdduna bi dundam yëpp da koo jàng te mi ngi nii toog ci kër gi ataay voilà kooku du dem école xam nga état bi lu mu war a def mooy booy bu ñu jàngee am na niveau xam bi ñu fa tollee dañu war a jëm a jaar leen voie professionnelle mooy lan am na ñoo xam ne si ni mën nga leen bàyyi ñu jàng jusqu'à bac +2 +3 +5 am na ñoo xam ne si ni BFM rek bu ñu fa yeggee boo leen jëlee nga wéet ak ñoom nii rek xool leen rek automatiquement yow da ngay xam ne kii nekkul koo xam ne si ni ba ma ko bàyyi day dem te yow booy yi boo leen jaarlee voie professionnelle déjà mooy université yi ak école yi libéré nga leen pour prochaine génération bi ñëw en place pour dugg école pour ñëw jàng parce que boo xoolee fii nii am na fi étudiants yu bëri yoo xam ne si ni école bu ubbi jànguñu parce que ba léegi kon orienté gu leen parce que université bi dafa saturé am na ñu fa nekk ñoo xam ne si ni mérité wuñu woon toog fa ba léegi nii waroon nañ leen génne bu yàgg ñu dem allu jam ñaajo bi nii Sénégal moom moo ko moom état bi tey bu doon créer ay centre de formation foofu noonu booy yoo xam ne si ni genre internat nga koy def mais kan mooy fay suuf si kenn du ko fay Sénégal moo ko moom voilà jarul ay milliards laajul dara xam nga en plus que centre de formation laajul ay milliards ñun Europe bi ñu nekk nii parfois nii am na métier yoo xam bu ñu ko duggee nii def formation 3 mois 4 mois 5 mois génn ñu jox la diplôme nga am liggéey dem donc tey boo doon jël xale yi tey di leen yóbbu foofu noonu jarul ay formation yoo xam ne ay 6 ans 7 ans 8 ans lañ fay toog ay weer lañ fay def mais bu ñu génnee comme Sénégal lan lañ wax émergent mais chantier yi nekk ci dëkk bi nga dugal leen fa booy liggéey voilà. macha allah liñ duuf ci nag wi xaajandoowul ci cin li kii ñu toogal dégg ngeen li mu développé te xam naa lu jotaay bi doon gën a dem yéen ngeen gën a xam ni borom xam-xam mooy wax parce que li tax ñu fipp ci ni moom nañ toog ak moom et dañuy bëgg découvrir genre yu mel nii moom sénégalais la di dund France foofu noonu parce que parfois des fois damay dégg ñi naan xaw ma monter leen seen projet ku indi sa projet boo ñëwee ministère xaw ma lan ñu jox la financer sa projet nga dem mais ku amul xam-xam boo ko joxee xaalis nan la koy def day dem naa ne ko ataay mu jeex mu ñëw toog waaw gis nañ fi gars yu ñu lebaloon xaalis di ñi ay 500 000 ñi ay 1 million ñaari fan lañ ko noos ñëwaat lekk mu jeex
mais kii ñëw na la kii yow ki nga xam ne si nii dafa bëgg a liggéey mais kooku bala nga koo jox xaalis yow da nga koy tàggat ci métier ba pare nga jox ko xam nga tey ku mel ne tey yow mi tey jii nii tey ku ñëwoon fii nii tey ne la dama laa bëgg jox tey benn 4 millions 5 millions wala dama laa jóg jox benn marché nga ñëw ay costume comprendre nga wala tey jii ñii tel école léegi kuy jàngati école Sénégal da ngay sol ay blouse ñu jox la ko yow marché boobu nekkee marché 6 millions doo ko naanee ataaye da ngay liggéey voilà ba pare tamit aussi am nga possibilité tamit aussi yaatal say entreprise ba recruter tamit aussi ay jeunes ci dëkk bi jàng leen métier bi suba état bu indiwaatee encore aussi tam beneen kii bu mel noonu nga partagé ko ak ñoom. macha allah bon macha allah merci beaucoup Assane vraiment li muy développé am na solo xam nga wolof nag day wax naan liy duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li dinaa ko ñaanat beneen interview bala moo ñibbi incha allah xam naa ne te dina ma ko nangul ndax moom ku yéwén la ci xam-xamam ndax toujours groupe WhatsApp bi nga xam dañ ko bokk sax man maa koy jël di ko poussé naan koo waxal yow nit ñi yow la ñuy déglu te borom xam-xam la te yéen borom xam-xam yi bu ngeen dégloo lii na ngeen ko dégloo xel te bañ ko dégloo xel bu leen jàpp ni benn waay bu far ak kenn déedéet benn waay la boo xam dafa toog di ndaw xam li war a mën a développer le Sénégal mu di ko wax sénégalais yi pour nit ñi jot ci Assane ñu ngi lay sant di la gërëm looy tàggatoo. waaw mais di la delloo ngërëm li rek waaw di wax sant ak ngërëm yàlla la donc di la gërëm bu baax daal voilà di ñaan yàlla aussi BF Info voilà incha allah rabbi d'ici année prochaine fekk mu nekk télé voilà donc am li mu war a am lépp yàlla mën na ko yàlla suñu borom def te yàlla li mu mën moom loolu ci gën a tuuti voilà donc yéene bi nga ci am rek ba xam fu mu jëm parce que tey télé yi nga gis ñu taxaw fi yëpp fi nga déparé ni la ñu déparé woon ñoom ñëpp am nañ ay jaar-jaar mais mbir mi gëm-gëm la rek wàkkirlu yàlla suñu borom bàyyi ko sa bopp nekk ci li nga war a nekk lépp dañoo incha allah di gërëm ñëpp di sant ñëpp rek